Monsieur le Président, Monsieur le Ministre, Honorable Député, Assalamu alaikum. Monsieur le Ministre, je veux dire que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que enseignement supérieur. Vous avez dit que vous avez dit que partager avec dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que suñu réew mi du mëna doon réew bu jakk réew mo xamé ni dina mëna taxaw jëm ci kanam ndaré enseignement supérieuram ak njangalé mu kawé mi téguñu ko ci place yi nga xamé ni da fay nek au rang de priorité nationale ma am ben jour ma gis Corée mu am ben jamono bu ñuy def sen baccalauréat bis bobu gouvernement bi jël résolution ni dina wañi may nit ñi ñu am 1 heure de retard mobiliser police nationale transport public yi seen jumtu kay yépp pour ben xalel baña tardé bisu bag bi station métro bu nek ay gendarme ak ay policier en motard nek fa xalé bu wacc ñu yab la bonne retardé sirène yob la ba ci sa biir centre d'examen bu ñu yexé ci centre d'examen yi xalé yi nek première ak seconde ñoy def ligne di len tatchu pour meuna dugg def sen examen dans les meilleures conditions lepp rek mi ngi ci gis gis bi lepp mi ngi ci engagement yi lepp mi ngi ci yene ji nga xamé ni am rew am nako pour taxawu ay dom pour woné ni jang ak jangalé dafa di ultra priorité ci rew mu melna Sénégal ci kaw lolu ma japp ni xeyna est-ce que jotul ñun ñu am rupture ci pratique yi à culture njang ak surtout ci njang mu kawé ni ndax liñu fi jot ñun ci walu enseignement supérieur ba fi tay lu bare bare ci mom njeexitu système colonial ci walu université yi ndax boy set ratio yi li ci ëpp day doon ay xalé yo xamé ni dañ leen di former ci secteur yo xamé ni sen impact ci développement réew mi ak besoin yi ñu am ci walu développement mo xam dafa jëm ci walu technique mo xam dafa jëm ci walu maîtrise yene yi ki nga xamé dafa amal solo comme comme rew dafa manké lool ben bi bu ko défé nak li ci dess moy mentalité bi ci nongali jang mentalité bi ci professeur bi jangalé ndax serigne touba nafa anallahu bi barakatihi da fay wax ni xam xam bi jëriñ nit moy bi kay won sikam té man dama japp ni mënon nañu ñun su suñu rew mi li suñu bax nga xamé ñun ñi ñëpp dem nañu daara wala jégué nañu système yu démé nonu modèle de relation bi am entre talibé bi ak sérigne bi té ñun ñi ñëpp ñu gatt fal ñu juddo ci maggé ci diko dund xam ko pourquoi ñun ñu mom suñu réew mom suñu ñang mom suñu avenir doom waru ñu leen mëna gatt fal ci li nga xamé ni bo démé tiwaawon mom lañuy téyé xalé yi ba dara du ñaaw respect bi day taxaw ceri dañ koy joxe njang mi day am solo bo démé Touba non lañuy jangalé bo démé Medina Bay non lañuy jangalé lan mo ñu téré en tant qu'être moderne mom suñu bop di ay état souverain ñu mëna dëppalé suñu njang ak suñu mbax rew transformer suñu xalel ci mentalité yi transformer suñu professeur ci mentalité yi indi tarbiyé gi indi yar gi indi djublu gi indi pass pass gi indi yene gi ba pare djel koppar yu bare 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 def ci ndax kat njang moy tax am rew meuna deuguer njang moy tax xam xam meuna sax ci rew momu njang moy tax rew momu bu el soxlo ci walu development wam soxlo ci walu mu engager bopam mu am ay domam yo xamé ni sen gis gis ak sen taxaway yeb day dem ci nan lañuy soxale rew mi nan lañ koy yokki mu dem kanam nan lañuy def ay performance nan lañuy engager wo pour suñu rew jitu suñu rew taxaw suñu borom xam xam ñu jox leen seen ciir taxaway ba nga xamé moy gele ko ci da fay wax ni don damel don teñ nek nit moko gën lepp lu nit di way di def ci adina te amulo xam xam bu wara tax jëf jojé day ñin et tant que ñu ngi bayyi suñu système di fonctionner and ak suñu rew di fonctionner del sorte que ni joxuñu ciir ñang ak choona bi xalé di jang lolé aussi problème la tay ji tay ci rew mi bo fi don champion du monde mathématique teug kat ba ci culture la bok amna solo waye ci rapport yi ñuy joxante suñu rew dafa melal lélé mo upp solo kay defi théâtre
dafa melne mom lañuy gëna jox ci je pense que yoy monsieur le ministre di jara xara la ma ngi leen di gëna den sant.